salaamaaleykum gars yu baax yi nga xam ne yéen a may déglu maa ngi leen di ziar baax alhamdulilah xam naa nag vidéo bi moom kenn du ko déglu te loolu nag taxut maa jóg maanaam wur ku ko déglu taxut maa jóg waaw xam naa kenn du ko déglu amul solo waaye daa am loo xam ne maanaam dafa jot ñun jeunes yi nga xam ne nous les jeunes il faut que nous montrons pour ce que nous sommes d'accord ñun ay jullit lañ d'abord avant tout ay jullit lañ d'accord donc y a une valeur qui nous unit ñun daa am lu ñu boole daa am benn wëñ gu ñu boole koo xam ne mënuñ ko dagg wëñ googu nag daa am benn waay bu koy jéem a yàq waaye jooju nag dafa jot kon ñun ñu def liñ man ngir dal ci kaw waajooju c'est-à-dire ñun li ñu am fi mu toll nii possibilité yi ñu am ci mettre li may xam naa nag li tax du ma nekk di toppaat ci kii maanaam yéen ñëpp xam ngeen li may wax ci kii maanaam li xew France nga xam ne Macron moom déclaré na ne ñoom fasuñu yéene bàyyi li nekk ci di ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ñoom nag fasuñu ko yéene bàyyi kon ñun maanaam soit dañuy am suñ fulla ci liñ nekk dégg nga imposer leen nag ne leen nag ah waaw moom fii ngeen ñu mën a yem maanaam suñ xam nga rëdd waaw ngay rëdd daan ne ku jóggi dee xam nañ ko daan defee ba ñuy doon gone waaw kay rëdd waaw nag moom mooy suñu yonent bi moom mooy liñ naan ci anglais red line our red line ñun suñ ligne rouge bon mooy Rasulullah kon nag bu ngeen dalee ci kawam soit attaques yi day dakk maanaam ay caricature rek di ko fontoo koo xam ne moom moo gën a tedd ci suñu borom bind subhanahu wa taala kon sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci li yàlla bind ñun ñi ko gëm nag yaakaar ci moom aljanna yaakaar ci moom shafaatul akbar yaakaar ci moom lépp tey ñoo war a topp ci dégg nga ñoo war a toog ne xiimaral mel ne dara xewut ñu dal ci sa kilifa naar yeeg ñëpp génn di manifester di def di ñoom comme que ñoom nee nañ au nom bon de la liberté d'expression ils peuvent se permettre de faire des caricatures sur Mohammed ou quoi que ce soit. Alors nous aussi au nom de la liberté d'achat donc au nom de la liberté de choix nous allons boycotter leurs produits li fi mu toll nii arab yi boo gisee réew arab yëpp qaati'u muntajat al-faransiya ngay gis maam fi mu toll nii hashtag yi ak kii ak slogan yi yëpp loolu la qaati'u muntajat al-faransiya donc ça veut dire que ñun dafa am lu ñu war gis nga combat bi kenn ku ci nekk nañ ci am sa wàll daa am la ci war am loo xam ne war loo c'est-à-dire loo war a sàmmanteel la kon ñun kenn ku ci nekk boo duggee ci boutique gis produit français def ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bañ ko jënd ñu dal ci seen kaw nag dal goo xam ne maanaam ngeen ndegam amuñu président yoo xam ne am nañ président yu ñàkk fayda yoo xam ne tey bu ñu jugoon di manifester duñu ci bàyyi waaw waaye nag lu waroon a am la maanaam donte duñ deesu ci bàyyi nit ñi Sénégal dañoo waroon a jóg manifester mobiliser wu wan réew mi wan addina bépp ne leen li président yi doxal ca kaw bokkut ak li nit ñi xalaat ndax nit ñi ku dal ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dal nga ci seen kaw kon nag nit ñi ku dal ci seen kaw danañ génn ku dal ci seen kaw kilifa danañ dal sa kaw kon ndegam loolu lépp amut li mën a am te mooy kenn ku nekk il peut l'exercer personnellement donc ça veut dire que chacun peut choisir de ne pas acheter des produits donc cela signifie aussi que nous avons la responsabilité de ce point de vue kon kenn ku ci nekk tu as la responsabilité léegi liñ man mooy bàyyi jënd seeni produits bàyyi googu nag lu ñuy def la maanaam loo xam ne du lu ñuy def ñetti fan ñeent déedéet dañ koy sacrifier meew yi nga xam ne France lay jógee lépp ñu bàyyi ko jënd ci meew yu pël yi jënd ci meew yi ñuy produire ci biir réew mi lépp loo xam ne France ko moom ñu bàyyi leen ko fa ñu la suñu ëpp laa dax naan ne njëkk bu wax ñu yemale koog meew ya nekk ca Bangladesh nga xam ne mënuñu caa jot ñu yemale koog meew yooyu tey jënd ci meew waa dëkk kon nag ndegam demee na noonu maanaam xam ngeen ne bii yoon am na ñu bëri ñu ngi naan xam ngeen ne ñu bëri ñu ngi naan waaw yonent bi defloowul kenn nangam yonent bi xeexloowul kenn yonent bi nangam gis ngeen dafa am loo xam ne kilifa du ko woote di ko def waaye ku ko defal mu jël gis ngeen tey jii islam dañoo toll ci diggante boo xam ne dans un moment historique où il y a des jeux bon il y a beaucoup de amalgame de manigance vous savez am na yu bari yu xew gis ngeen lii bu jàllee maanaam lii ñu nekk nii période bii bu jàllee ñoom ñu gañe ko jeex na ci àddina maanaam ab jullit noppi na am jàmm buñ ko xeexee nag
bañ ña ca ne woon ñëpp reculer bañ xam ne addina bii jullit ñi ñi ngi fi te ñi ngi wane seen empreinte danañu respecté. gis ngeen attaqué yoon sam beesut du lu bees lu yàgg am la lu yàgg am la. yonent bi Abu Lahab daan na ko topp bu dee prêché mu di ko topp naan bu leen ko déglu nangam sam Abu Jahal daan na ko topp naan bu leen ko déglu bu leen def li bu leen gis nga amoon na ñoo xam ne maanaam alquran dégg nga fu bëri foo xam ne da nga dégg mu naan mustahziina suñu borom dem na ba ne ko inna kafaynaaka al mustahziina nga xam ne yow bis ni ki tey dagg nañ sa digganteeg maanaam ñooñu fekkal nañu seeni ay maanaam mustahziina yi nga xam ne moo ñooy ñu ko daan reetaan ak ñi daan ko sikkal ak ñi daan weddi waxam ak di ko fontoo ñooñe sonaloon nañ ko sonal gu méttee am na bis dégg naa sëñ Sam nettali ko ne yenn Sam doon nañ ko fontoo ay yahud yaakaar naa doon nañ ko fontoo di ko xas yent bi ne cell tontuut Seydina Abubakar daal déglu mu yàgg mënatu koo dégg nag mu daal leen di tontu mu daal di jóg nag tontu moom yonent bi daal jóg dem ba mu ko dabee laaj ko nag lu waral loolu daf ko ne li feeg yaa ngi doon noppi rek malaayika yi doon tont waaye ba nga ca duggee ba nga tontoo la seytaane ñëw te man dama tax fu seytaane nekk kon nag ci laa demee moom yàgg na moom ku mën a muñ la moom nit ku mat ku rafet jikko ku mën a muñ mooy Rasulullah moom ay noonam yàgg nañoo xam ci moom noonam yi nga xam ne fekke woon nañu ak dundam tey jii sallallahu alayhi wa sallam ma nga tëdd fa mu tëdd noonam ya fekke woon ak dundam xam nañ ku ko gën ci àddina amut waaye nag seeni xol a bañoon ñooñu mooy ñi nga xam ne suñu borom nee na su ma leen dekkeloon ñi dee sax ñu ñëw wax ak ñoom wala ma wàcce ay malaayika dégg nga wala am na fu ko law nazarna ilayhimul malaikatu wa kallamahumul mawta wa hasarna alayhim kulla shay'in qibala ma kaanu yu'minu illa an sha Allah kon ñooñu dañoo mënta gëm ndax seen xol a weddi waaye ñooñu xam nañ ne kii ku rafet jikko la moom yàgg nañ ko ba suñu borom am na fu mu ko ne xam naa ne day liñ lay wax métti na sa xol loolu di métti xolam loolu ñu ko doon wax noonu ba muy métti xolam suñu borom da ko fegal ne ko da ko ñaaxaat ne ko sàbbalal sa borom te bokk ci way sujjóotkat yi da nga jaamu ko ba ngay génn àddina ne ko qad na'lamu annaka yadiqu sadruka ma yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidina wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin kon nag li ma jiw rek tey maanaam mooy mobilisons-nous faisons de sorte que suñ pouvoir économique génn gis nga Total Sénégal la mu fay def gis ngeen Auchan gis ngeen marché français nit ñu traité ñun c'est comme si nous étions leurs esclaves quoi donc il faut que nous montrons pour ce que nous sommes. Donc nous sommes un pays libre, même si ça ne semble pas, nous sommes un pays libre. Nous sommes chacun de nous à la liberté de choisir. Même si les alternatives sont réduites. Mais tey am na lu ñu mën kuy jënd essence boo fekkee Total fenn nga wàcc fa Total dem jënd ca beneen beneen compagnie Auchan ñu bàyyi ko fi di jënd suñ baana yi ngir jëmmi Serigne Touba ngir jëmmi Cheikh El Hadj Malick Sy ngir jëmmi képp nga defar te ñu xam ne te ñu bàyyi maanaam bi yoon nañ jël lépp loo xam ne après nañ jël bépp hiérarchie tëb ko dem dali ci ki ñu dal ci kawam muy Rasulullah kon nañ bàyyi lépp loo xam ne mbirum tariixa la mbirum déedéet bi yoon ñun ñëpp waa gis ngeen waa gal gi bi yoon du section des docteurs contre section des sections militaires du ci biir bateau bi maanaam section bii mooy xulu déedéet bi yoon c'est la pirogue qui est attaquée c'est le bateau qui est attaqué donc il faut se défendre en tant que l'équipage du bateau d'accord donc loolu moo ñu dal tey gis ngeen naar yi tey chia yi ak ahlu sunna yi gis ngeen seen kii ni mu méttee woon maanaam seen kërel yi amoon nga xam ne dañ daan kii ak lépp teg nañ ko suuf àndandoo soutenir li ñu kon bon c'était ça voilà asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh